asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi na ngeen def ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaara mbaa yéen ci jàmm alhamdulilah. tey nag benn astuce boo xam ne si nooy def ba am am livre boo bëgg a am rek moo xam ngay chercheur moo xam ngay élève, livre boo bëgg a am daal lu lay jàppandal ba nga am ko facilement. tey ci astuce boobu lay ñëw incha allah. di la ñaan nag yow mi nga xam ne abonné ko nga bës sa bouton s'abonner bi ci suuf vidéo bi su ko defee nga bokk ci chaîne bi bépp vidéo bu ñu dugalee nga jot ci. après nga bañ a fàtte cloche de notification bi moo lay permettre bépp vidéo bi ñëw mu sonné ci sa portable nga xam ne am na vidéo bu ñu dugal ci kër gi. ak commentaire yeeg partage yëpp ñu góorgóorlu ci incha allah. aywa kon ñu dem Play Store. boo ñëwee Play Store mi ngi nii da ngay appuyer boo appuyer yi dama fekkoon ci biir Play Store te def ma retour ma jékki-jékki rek génn. donc boo duggee Play Store nii ngay def da ngay dikk ci barre de recherche bi nga bind fi free. bu bindee free xaaral ñu effacé leen ay lii la lay génneel. fi ma teg sori bi nii boo tàmbalee rek mënoo laa génneel lii léegi bu la génneel lii boo ko appuyé daf lay génneel logo yi. léegi logo yi nag logo bi ñu teg sori bi logo boobu lañ soxla. xaaral ñu appuyé ko. boo ko appuyé lii la lay génneel ouvrir. xam nga su fekkoon téléchargé gu ko daf lay génneel téléchargé application bi waaye comme man téléchargé naa ko pare ouvrir la may génneel. ouvrir mooy fi ma teg souris bi nii dañ ko appuyé xool. application bu am solo nag bu am importance la yéen élèves yi ak chercheurs yi am na importance trop. waaw léegi plateforme application baa ngi looy gis gi nga ca kaw am na benn affiche de téléchargement ak benn cloche de notification. fii ma teg souris bi nii ay livres yu bari moo fi nekk. boo génnee fii tamit gis nga 3000 livres ñoom ñoo fi nekk. su fekkee nag da ngaa bëgg a recherche nag sa livre boo xam ne da nga ko xam te xamoo foo koy gisee nga essayé ci cercle de recherche bi. cercle de recherche bi boo tegee lii la lay génneel nga bind fii case bi nii nga bind fii livre bi nga xalaat ne bëgg nga koo am te amagoo ko nga bind ko ci cercle ci base de recherche bi. par exemple man maa ngi bëgg a bind livre grammaire lay bind. du ko bind nga ñëw ci lu bulo li comme yàgg ngaa téléchargé yii yëpp jëru ko parce que yàgg ngaa téléchargé xam nga ni ñuy téléchargé daanaka li jëru ko waaye nag explication moom du kii parce que da ngay sóoraale keneen kii ci xamul dara. donc boo defee noonu nga xaar ko tuuti li ay publicité la su dikkee da nga koy àndale rek mu jàll. léegi voilà léegi boo closé kii publicité bi lii la lay indil dañ ko àndale nga xool tableau bi la lay indilaatal. tableau bi nii mooy résultat de recherche yi ñu doon def léegi nii recherche grammaire yi ñu doon def résultat bi moo nekk nii. fii ay livres yu bëree moo fi nekk ci livre grammaire. lii tam publicité la da nga koy fermer mu dem. léegi lii nag dafa am ñetti njariñ yu fi nekk mooy bu verte bi daf lay won capacité livre bi espace bi mën a jël seen mémoire. bu jaune bi daf lay won ñaata nombre de page moo ci nekk. bu bleu bii nag soo bëggee télécharger boo ci appuyé xool boo ci appuyé daf lay génneel benn tableau boo xam ni tableau boo mën a télécharger la. léegi xoola dañ ci xaar tuuti programme mbaag voilà. léegi bu la génneel tableau bii comme yàgg ngaa télécharger ci téléchargement bi rek boo ci bësee mu defal lii ci suuf nii mooy lancer nga téléchargement bi mi ngi en cours. léegi téléchargement boobu tam soo ko bëggee xoolee xam nga fële flèche ba mel ni signe téléchargement foofu ngay appuyer boo fa appuyer mu indil la tableau bi encore. tableau bi nag gis nga ñaari ci suuf waaw bii ma teg souris bi nii xam nga téléchargé nañ ko ba mu jeex
bi télécharge nañ ko ba mu jeex ñaareel bi tamit télécharge nañ ko ba mu jeex parce que da ngay xool ci kaw barre bu verte bi mu defal télécharge maanaam terminé daal léegi boo ci bësee nag daf lay génnee lii bii nga njëkk a teg nii mooy partagé ko boo ko bëggee partagé bu xonq bi effacé ko comme ni nga ko xamee rek effacé ko boo ko bëggee effacé nga xam ne neexatul daal waaye bii ci digg bi nag ouvrir la su fekkee dañ ko bëgg a tijji pour seetaan ko nga ouvrir ko xool ba xam léegi nañ ci tey nañ ko cliquer pour ouvrir xool ba xam dañ fay fekk boo ko ouvrir livre bi la lay génneel gis nga livre bi mu ngi nii instant bi téléchargé nga ko am nga ko saa boo ko bëggee lire rek da ngay dem ci sa PDF wala nga ñëw directement ci application bi bu ko defee dañ ko mën a lire facilement kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax vidéo tey bi xam naa fi lañ ko yemale ba beneen vidéo incha allah li ñaan nag ngeen baal ñu àq ci koor gi ñu ngi leen di baal àq yéen ñëpp di ñaan mbas mi nga xam ne si moom fi suñu borom def mu wis ci ndox mu sedd mu njëkk a jeex ci koor gi mu njëkk a jeex koor gi wala ñoom ñaar ñu jeexandoo mu xool ci barke weeru koor yi rek mu teggil ñu mbas mi ba mu set wicc ba nit ñi nekkaat ci jàmm reprendre yëpp activité yoo xam ne si nekkoon nañ ci kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax dina ñaan nag yow mi nga xam ne abonné go encore une fois nga bës bouton abonné bi ci suuf après nga bës cloche de notification bi bu ko defee bépp vidéo bu duggati ci kër gi rek dañ ci mën a jot facilement te dina sonné sa portable pour nga xam ni am na benn vidéo buñ dugal ñu leen jaajëfal bu baax a baax di leen gërëm di leen sant ci topp bi ngeen topp vidéo yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu